ñuy bàyyi ñii di jàpp nii parce que ñëpp rek lañ boole tooñ waaw force spéciale sax ñoo tey bu demee élection nii booy yi gañe tey bu demee élection nii booy yi gañe su toogoon 6 mois 9 mois yooyu muy demandé sax bu ñu demaatee élection ñu gañe. tey mooy que moom la taxawaayam ëllëg mu bàyyi xel ndaw ñi. dégguma li nga wax. taxawaay kii dara jël réew mi ëllëg lan la war a doon. waaw ki nar a jël réew mi liggéey rek parce que population bii ma gis ku leen bëgg a jiite ay politique ak tappale moom jeex na liggéey rek. Mame Birame mu yëngat ay kàddoom moom tamit léegi ngeen gis ne kàddu fi nga xam ne mooy. adduna bi bu ñuy wax ne ab dëkk doxul ñu koy wax pour mu jël royukaay ci Sénégal bi nga xamante ni dañoo jàpp ne ak ñaari alternance yu ñu am démocratie bu ñoŋ la malheureusement nag loolu yëpp gis nañu ne Macky Sall yàq na ko ndax yàqoon na ko sax am na lu bëri lu mu ci dindi woon mais nag décision bu mu jël le 3 février bi passé daf ko gën a yàqati encore donc loolu moo tax tey sénégalais yi nga xamante ni souveraineté bi ñoom ñoo ko moom ñu wàcc ci fii pour wane seen bopp wane ne non seulement li président Macky Sall def ànduñu ci mais également di ko soññ pour que mu organiser ay élection lu gën a gaaw Sénégal ñu sénégalais yi tànn ki nga xamante ne ni moom moo leen doy ñu wooteel ko kooku jël place Macky Sall ñu tourner sa page. kon beneen question bi mooy lu ñu njortu muy crise au niveau des pays du Sahel mu dal Sénégal tey mën nañu wax ne li ñu doon ragal yëpp dem na jàmm ji ñëwaat na. waaw xam sax le même résultat maanaam foofu li fa xew pour man révolution la Sénégal nag au lieu que ñuy def révolution boo xamante ni ay militaires ñoo koy jàpp ne ak sunu démocratie fu mu tolloon war nañu mën a yegg ci révolution boobu jaare ko ci ay carte électorale ay carte ñu jàpp ne lii xew nii Sénégal xëy na am na ay lënt-lënt mais fa ñuy mujjee ji militaire nii pour man révolution moo fa am ay militaire jiite ko effectivement sénégalais yi ñooy dem de manière souveraine tànn ki nga xamante ni moom suñu élection mars bi. waaw te yéen kàddu gi moo ñu gën tey. ndax macha allah lii boo ko gisee rek dafa am lu mu wane. doon imam rek yemul ca mimbar ba doon imam rek yemul ca allahu akbar ci jàkka ji asalaamaaleykum donc tey imam policier am bët di xool gendarme am bët di xool dañoo dox ci jàmm mbuus bu ñu romb télé bi doo fi gis salte ñu fobeere ko ba mu xañ leen seen i droit mais dañuy foncer wuti sa kaw. daa reculé wala. da nga ah. ma jox la benn kii Ousmane Sonko incha allah semaine prochaine dana génn ak Diomaye boo fa tey détenu yi fi des bu ñu demee ba jeex bu ñu demee ba jeex ñuy wax nag ak ñiy wër ci télé yi di wax ñu ngi ci heure nelaw yeewooguñ Ousmane Sonko daf leen a raw Ousmane Sonko yorul parti Ousmane Sonko système la yore démocratie baaxul libéralisme waxuma baaxul mais ndab lu bu amee lu ca salte wala mu ñàkk a dox rek ñettiim ndab la ñoo ko def mais li ñu leen di xamal ne leen Sénégal day set yàlla wa dana ko baax xamal lu ko bàyyi ci kaso bi mooy xale yi ñu jàpp ak mag ñi jàpp ak ndaw ñi jàpp nee na nañu génnul nag damay leeral encore une fois négocié wul amnistie
dafa am lu nit ñi di jaawale kooku droit président la bu ko neexee mu amnistie ku ko neex mais Ousmane Sonko sàkkuwu ko wutuñu dialogue bu fekkee ni nag li conseil constitutionnel def président de la république kooku dafay am lu ñuy tuddee concertation Diomaye da cay bokk keneen da cay bokk mais quant à Sonko kenn du teg pistolet ci keru noppam ba pare na ko nañ dialogué kenn du ko tëj ci kaso ba pare na ko nañ dialogué na nit ñi delloo si seen xel yii ñuy def yu ñàkk fayda yi romb nañ ko ñun li ñu jiital mooy intérêt Sénégal suñu intérêt bopp jiitaluñu bu doon loolu la ñu toog suñu kër làq nañ presque juróom-benn fukki at kon suñu sët yi ak suñu doom yi ñoom la ñuy xeexal tey loola nag mooy saxal démocratie doxal Sénégal ñi koy jiite ko ñu partager li nga xamante ni moom la ñu war a jiitee Sénégal te programme bi dinaa la ci wax ne la am na lu Ousmane Sonko di mu ngi ñëw mooy ni liñ daan jagleel président muy am 9 milliards ko xamu nuñ ko tuddee ci caisse noire dañ koy dagg président de la république ci boppam dañuy limiter yi nga xamante ni pouvoir yi ñu ko jox la justice bi dafay tegu fa mu war a tegu leneen lu mënti doon bu dee premier ministre mu jiite gouvernement mais programme bi gis nga ko te Sonko su la xasee wax ni suba moom màkk laa yendu bee boo nga gëm ni màkk laa yeeyoon ñu ngi encouragé ñëpp ñu fi teew ñëpp di gërëm ndaw ñi ñoo yor lépp gàddu gi ñuy tëjee daal mooy sant leen yéen waa presse bi surtout Sénégal 7 ak ñeneen ñi ngeen àndal ñëpp fi teew ku lim juum di leen wax ni rendez-vous incha allahu taala du yàgg te xam naa ni élection yi ñu ngi naan date bi kañ la mais nañu defaru le 25 bu ci 10 jours tegee lu ci romb 5 jours lay doon 15 jours lay doon mois de mars du avril lañ nekk mois de mai danañ février mars danañu jeexal élection yi Diomaye président carte gi jeex tàkk. imam man nag benn question rek laa la bëggoon laaj nga intervenir par rapport ak cër bi nga am nga ñëw fii nga bàyyi lépp teg cruche bi nga ñëw wanal taxawal sa askan ana yenn kàddu nga bëgg a yëkkati waaye politique yi ñu bàyyi xel ëllëg lu ñu waxoon bañ a nduróog lu ñu waxaat tey. waaw li may wax daal mooy Sénégal réew la moo xam ne ñun dañ fay juddoo yaroo fi màgge fi am fi ay waajur am fi lépp réew mi nag ñu gis nam doon doxee ba tey mu am lu ci ñuul lu am lu ñuul ci ndab li mooy lan mooy président Senghor ñun fekk nañu fi ba muy dem Abdou Diouf moo ko wutu nekk président Abdou Diouf bi muy dem kan moo ko wutu Ablaye Wade nekk président Ablaye Wade bu muy dem ko wutu Macky Sall nekk président mais li ñu jaaxal mooy Macky Sall mii buy génn ci palais bi moom kan moo koy wutu bu organisé woon élection yi ñu fal président mu jël caabi palais bi teg ko ci loxo président bu ko deful kan lay jox caabi palais bi ay gendarme wala ay policier wala ay ñaan la koy jox mais loolu mënuñ ko comprendre luñ koy ñaan mooy no organiser élection yi. non amul ñaan du ñaan imam bu la ñaan ñaanuñu ko amu ci droit amu ci sañ-sañ. loolu lañ mën a wax. xoolal lim fi fekk mënu ko dindi imam. mën a wax la ñuy wax waaw déglu ma man li ma mën a wax laay wax. li ma mën a wax mooy ne. bale bi bañ ko fi tegee ba léegi ba depuis indépendance ba léegi président buy génn dañu fekk ñu élire beneen président mu jox ñu weccante ay lenge loolu laa bëgg moom bu mu ci changé dara. incha allah na élection yi am ñu nommé président. mu jox ko léegi président génn président toog Sénégal jëm kanam. loolu rek la ñuy ñaan. jërëjëf loolu rafet na waaw. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah di rafetlu presse bi seen taxawaay parce que xam nañ ni presse importance bi mu am ci démocratie ñëpp xam nañ ko moom moo tax taxawaay bi ngeen taxaw Sénégal ngeen koy taxawal. beneen bi man dama yàgg a def politique parce que depuis Senghor ba léegi fekke naa histoire Sénégal xeex yi ñu xeex pour démocratie am delloo pouvoir bi peuple bi loolu amul lu ñu jaraloon mais yaakaaruñu woon que Sénégal dina toll fii dem leen di jox ni déjà à partir de 97 xam nga ñiy def politique mosuñu xam ni que Sénégal bi ñuy proposé CENI en 97 lan moo ko indi parce que dañu dem élection 96 ñu gis ni que effectivement que administration mënul yore élection donc administration mënul yore élection moo tax ñu proposé woon CENI mooy commission électorale nationale indépendante loolu nag dañ ci dem ba jeex mais Abdou Diouf daf ñu proposé ONEL ak naka au ministère de l'intérieur une personnalité neutre. changement mun na am le Sénégalais avant l'étranger. lan. changement mun na am après le Sénégalais avant l'étranger. non changement mën na am parce que lu tax mën na am parce que peuple moom réewam. parce que li ñu attaqué
naka loi yi nga xam ne loi bi nga xam ne assemblée nationale moom la def ak décret présidentiel ñëpp actuellement dañu jàpp ni que on est fier d'être sénégalais parce que bu njëkk ñu bari dañ jàppoon ni Sénégal car rapide bu amul frein la car rapide bu amul frein mooy exécutif parlement ak justice dañuy jaakaaroon ñëpp ils sont pourris mais tey jàpp nañ ni que moteur bi gën baax ci moteur yi Sénégal am na ko frein bi gën baax ci frein yi Sénégal am na ko mooy justice donc nag sénégalais nañ continuer mobiliser wu pour ñu jëlee fi li nga xam ne moo fi nekk yàlla nañu yàlla sàmm. jërëjëf Pape donc dégg ngeen kàddu yi kilifa yi dégg ngeen également